maa ngi posé ay question te dama bëgg ñu tontu ma ku ne na nga toll rek tontool noonu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon saaga di menacer di wax lu ne dama leen di laaj ay question nan ngeen def ak alquran ndax jàng ngeen ko bi ngeen ko jàngee ndax mokkal ngeen ko bi ngeen ko mokkalee ndax tafsir ngeen ko pour xam lan la ndax leetar bu yàlla yónnee la bi ngeen ko tafsiree ndax jëfee ngeen ko bi ngeen ko jëfee ndax sellal ngeen bi ngeen sellalee ndax yàlla nangu na bi yàlla nangoo ndax gërëm na tontu leen question yi bu ngeen ko tontoo ba pare ma laaj leen nag lan la leen yàlla jaral di leen laaj seen bëgg yàlla ndax yegg na ci jaam lor la te doo mën a fay lor ngir bëgg bi nga bëgg yàlla te xam ne yàlla moo bind jaam bëgg yàlla bu la jaralee saaga jaamab yàlla toroxal jaamab yàlla dóor jaamab yàlla ngir yàlla tooñ nga yàlla ñu yàlla may digg xaaroon na dafa tooñ Moussa jéggalu Moussa bañ yàlla seetaan ko ak jàmm bi ba mu pare mu ne ko xam nga lu tax bi mu la jéggaloo ko Moussa ne ko déedéet mu ne simplement parce que bindoo ko man mi ko bind su ma doon baal ma baal comme nag dama la jox doole su ma jaam tooñ la baaloo ko bis ni ki tey suuf si dootul doxati ci ordre benn doomu aadama maa koy téel suma bopp waaw Cheikh Ahmed Cissé tooñ yàlla ci xàqam ak alquran jéggalu ko yow yaay kan ci yàlla ba taxaw place yàlla di dogal di am looy wax képp ku ngeen dégg mu nekk suma wax di ci wax ak a xeex ak ut lu muy def intérêt moo ko tax a jóg waaye du yàlla te weeru na ci pénc ma ne am na leneen lu muy dox lu mooy yàlla Makhtar Gueye yàgg naa la ko wax man fi may juumee yeggoo fa ba mun maa jubbante yow xam bu bon nga xamoo dara ci yàlla tagg naa fi yàlla ne yàlla amul kilifa nga ne loolu dafa rëy effectivement amul kilifa ndax kenn matu ko kilifa tagg naa fi yàlla ne amul yar nga ne loolu dafa rëy ku yaru den laa yar te yàlla kenn mënu ko yar limite la yàlla illimité yar limite la yàlla unlimited la xamoo dara gàtt xam-xam nag ba pare ne da ngay doon défendeuru l'islam ci baal maaq rek ngay mujjee ak juum ak tooñ nit ñi li ngay def deri gor yi bu la ko yàlla jéggalul yow man xëyam yàgg sa mag la te fi ne bokk kër sa doom ji bi mu fi cagatojee ba génn dem góor yi di ko katt ci appartement yi loo wax da nga génn di xolu parce que sa doom la keroog bi nga may fenal ne góor jigéen laa di ma sosal ñu may jàpp keroog la su ma ndey ji ma jur am at ci suuf ñu war koo ñaanal nga jàpp taaw ba yóbbu ci ne man góor jigéen laa te yow mënoo ko waat bu dee góor jigéen laa yow mun nañoo ànd ndax yow dañ lay juutal yow xam nga loolu bi Latif doon ngër-ngëri Jamra ñu ngi la doon juutal yow Makhtar Gueye te nga noppi te bàyyi nit ñi yàlla sa réglewul jàmmam yi yow man xiyam la leen di xaar te ku ko neex lay jéggal yow ngay jàmm bu manqué amoo xam-xam wa andal masajida lillahi munoo ko masajida ak sa ngaam yi woon mel ni sili bi tubaab nga ne da nga am looy wax su ma daqaaree sa duulkat nga Makhtar Gueye da nga mën a fen mën a sos da nga mën a duul man bi ma gisee ngay fen ci pénc laa xam ne yow amoo benn cër ci yàlla te doo ko rëccu nit ku baax dafay am sutura yow koo waxal weer ko ci biti billahi wallahi tallahi fi ma gis Cheikh Yérim Seck ci yàlla gisuma la fa te bët bu set nga doye dal ko di ko fàttali njum tey doomu aadama moom jigéen la kat yow góor la juutal ku gën a bon ma Makhtar Gueye maa ngi lay fàttali ne yow ak ànd sàmm jikko yu katt ndeyam yooyu yéen a dajaloo wan nit ñi lan mooy drapeau góor jigéen jàngal ko xale yi le ton góor jigéen yéen a ko fësal ba nit ñi di ko gëstu ji ba góor jigéen bari Sénégal yéen a ko def ay kat sa ndey di am looy wax fii naan affaire de góor jigéen adduna maa ngi leen di xamal ne
jotewuma ak jullit ñi jotewuma ak alquran jotewuma ak yàlla jotewuma ak administration Mame Matar Gueye la amal problème moom ak organisation doomi xaram beeg Makhtar Sarr bu dëgg cotto ndeyam bi laa amal problème ñi ci des aw maag yéen benn problème ku ci dugaluma la ci oustaz bu fi osé nag ba jël suma tur def vidéo ci man lu la ciy fekk rek xaar ko encore une fois maa ngi leen di fàttali te di leen dëggalal ne lu ngeen mën ci man katt leen seen cottu ndey ngeen def ko lu ngeen mën ci man rek def leen ko ci zahir bi mooy lu feeñ ak ci lu nëbbu seen plainte yi nag katta ndeyam mat 10 000 doomi xaram yu ngeen doon su ngeen ma tëjee rek Cheikhou Tidiane du wàlliwu man maa oo Aline Harasimi yóbbante ko ci Cheikhou Tidiane mu garanti ma seen data yaay yéen ñëpp maa leen ëpp sañ-sañ ci yàlla ëpp leen fit mais yéen a ma dàq dul yéen a ma dàq boole du ngeen ay góor Mame Makhtar Gueye yaay duul nga ne ay kilifa diine ay nangam ñoo lay woo yow yaa mën a duul ban kilifa diine moo la yaakaar kilifa diine bu yaakaar Mame Makhtar Gueye amoo cër ci diine ndax fenkat la fenkat duñ ko yaakaar ñooñu noonu neen ñëw jàkkaarloog man a dem ci penc mi teg sa minute yi yow da nga mën a duul te doy duuluñ harmoniser yow da ngay fen ñëpp xam ne da ngay fen sa association bu katta ndeyam bi nga xam ne yëfi kenn nit la nga pare moo tax sooy wax Jamra sa dënd bi ngay laal Allahu akbar body language speaks more than the language itself sa dënd bi ngay joxoñ naan nii Jamra parce que Jamra amul yow la kan moo def Jamra policier moral pour muy contrôler diina ji lan mooy Jamra ku ko reconnaître NGO la rek like any other NGO ONG la comme ONG yëpp ngay duul fii di mbeppi soo paree di yow lu amul bës bugguloo ko da nga xewi woon ci lii nga bëgg a xewaatee ngay duul demal nga ñaanal sa mag Latif Gueye te gëstul fan la nekk te waat naa ko ci jëmmi yàlla ji soo xamoon fam ne sa itte mooy dem ñaanali ko waaye du doon jàpp doomi jàmbur yi innocent yi ne dañ leen di tëj man de lu des su ma dund soo ma tëjatee ma bàyyi tarixa tijaan sarab ndeyam nga mënul ci man data yaay dulkat bi doom yi kattante dëkk bi dem appartement yi nga am looy wax yow doo rek la sa doom seen kër googu noonu nga xam ne sa maam ju baax ju sell jooju yal na yàlla yokku leeram kenn melul ni moom Maodo bëgg kër mu të tubaab bi di ko xañ mu të Maodo sa maam dégg ko xaaj këram ci digg jox ko yàlla kër googu ngeen katt seen ndey sàggan ba ñu fay jaay yamba di fa def yi fi doomi xaram xam nga ko xam naa ko Sénégal xam nañ ko yow ñamuloo kaso moo tax ku ne nga bugg koo dugal kaso yow su dee li ngay xeex dalaa jaral maa ngi lay lancer défi waatal ci yàlla ma waat ci yàlla ñun ñaar ñu dem tëdd ci kaso ku njëkk a yuuxu rek ñu xam ne du góor ku njëkk a wax génnee leen ma du góor ngay duul man musuñ maa paqueté nga toog ci télé bi naan mu ne paquetage dafa métti man doomi buur laa alalu sunu borom laa doom juñ fay laa fu ma dem tedd wàcc naan Nigéria xaw ma kenn bi may dem Aïssatou Ka kenn coki Assane Ndour Fortune ñoo ma lebal bii Adja Ndeye Cissé mi bokk ak imam Cheikh Ndeye ak Baye di suma bàjjen moo ma yóbbu garanti ma génnee xar mu ma saraxe mu ne leen suma doom la su fayee ma fay su fayut ma fay li may wax dama tudd tur dafa am seede wàcc Nigéria aji Ndeye yaama doomi Adja Ndeye moo ma lebal moo ma may 7000 francs noonu laa wàcce bi may ñëw 21 millions laa indi ci xam-xam bu leer ngay ñaf sa ndey di am looyo man dama di sa morom nen leen ñu dem yéen ñiy joxe ay tabat ak ay alam tara seen cottu ndey lay këppwaat benn par benn munoon naa wax nice te du bokk ak saaga mais dama bëgg mu ñaaw rek pour wan la ne wax ju ñaaw mën naa ko rek mais munoon naa wax intellectuellement bu doon débat xam-xam la mais li débat jaay doole la réew a koy faj dëkk dóor fayoo ko tas mais munoon naa wax calmement douce convaincre nit ñi te nanga mais nit ñi xam neen ne man dama juum jéggalu na point xam neen ne yow opportunité bu katta ndeyam nga da ngay jéem a profité ci nit ñi moo tax may daqaar sa ndey doomi xaram loo mën ci man defal soo defut baalu ma la sa data yaay